dem na. jërëjëf mbokk yi nuñ lañ leen waaye man nañu mbégte bu baax jàkkaarloo waat ak yéen tey nag tey ndamu Sénégal la ndamu àdduna la waaye ndamu làmb la ndax ki nga xamante ne moom moo xewle di jàmbaar ba ki demoo Njaay la jógee arène nationale wane jàmbaar suñu borom nag moom mooy dogal lu mu def ñu xam ne noonu la des fois ne dina am défaite sax jaare fa doon champion des fois nga dégg ñu naan la défaite du défaite defaru la parce que defar la ci moom ndax bi mu ci jógee gis nga ko fi mu génn naka te défaite bi lu baaxoon ci yow la muy doomu dàngu ma koy nuyu am mbégte jàkkaarloowaat ak moom tey gis nga xew bi xew nañ ko ci jàmm ndekete am na loo làmboo woon waxoo ko kenn ndekete dañuy xëy un jour rek nga fësal maa ngi lay nuyu. waaw auzu billah bismillah inna wali yàlla ginnaaw bu ñu santee suñu borom julli sangu-sanga yi di sant suñuy waajur bu baax a baax a baax di sant àdduna ñëpp Bamba encore une fois di remercier ñëpp di sant ñëpp di remercier ñëpp waaw. pourquoi xew bi waxee woo ko nga ni tey dama koy kii rek. waaw dañuy sant yàlla rek parce que comme ni ñu koy waxee rek xam nga bés moom ni ñu koy waxee bésu tuut borom lay tollool te ñun xam ne suñu bés bu gënee siiw rek dina métti si ñëpp. waaw moo tax daal. mais teewul gars yi ñëw nañ. waaw alhamdulilah comme ni ñu koy waxee rek suñu borom moom lu mu def rek lu gën la quoi. di tub bu baax a baax si ñëpp nag. wax dëgg yàlla am na ñun ñu bokk si ñun ñu ko yëg am na ñu bokk si ñun ñoo xam ne yëguñu ko mais daal comme ni ñu koy waxee rek ñu ngi tub bu baax a baax. ci ñi nga xam ne waxuñu leen ko. wax dëgg yàlla mais ñun képp ku ñu xam rek xam nañ ne suñu mbir yu si bari maanaam nii lay demee quoi. dafay xëy rek sotti. waaw mais nag suñu borom moo ko bëggee nii aussi. am na ñu bëri ñu ni waroon na ko def bu yàgg am ñu ne ndekete moom mu ngi ko doon dox te kenn yëgul secret boobu lan la. waaw non danoo pareegul woon rek wax dëgg yàlla àdduna moom noonu la xam nga nit moom di nga bëgg dara sax te doo pareegul. mais bi ñu paree rek la am aussi waaw. ok soxna si gis nga ko. waaw gis naa ko bu baax. gaa yi dañoo jàppoon ni mbër mi moom day dem di ñëw rek nag de mbër mi am na lu mu làmboo yàgg ngeen. waaw mën nañu wax ne yàgg nañ yàgguñu. yàgg ngeen yàggul. waaw yàgg nañ yàgguñu parce que yàgg nañ léwtoo daal. yàgg ngeen waaw léwtoo bi moo yàggoon. kon dañ nga dëgg. waaw non dañ naa ci ay dëgg de fii nu ma dawloo. waaw léwtoo bu yàgg mais nga jàpp dawloo ma sax mais mooy loolu. ay même xalaat ak yooyu. waaw yooyu ñuy def rek. xalaat na ay xalaat na ay xalaat yu yàgg. waaw mooy boobu maa ngi toog di xaar rek. ok mais boobu bi nga ko gisee xamul nga ni kii mën na doon ëllëg sa soxna. non loolu laa mos a am ci moom nag moom xam na loolu. moom xam na ne bu baax a baax bëtu soxna laa ko mos a xulee. mais nag comme ni nga waxee nit ki moom da ngay am yéene rek. sunu borom mooy mottali te sunu borom moo tuddoon ne bés bi dafay am te nag wax dëgg yàlla nekkul woon lu jafe ci benn côté. parce que la ñu boole ci deret du moom du man. waaw lu ñu fi fekk la aussi te waxu kilifa moom waaw la sant. waaw yéen jikko moo la neex ci moom ba nga tànn ko pour soxna. bari na de su ma ko waxee kon damay ba cat dugg ko sax. waaw loolu baal ma dencal ko suma bopp rek. waaw bari na daal macha allah wax dëgg yàlla. li si bari dañ ko bokk. dangu fii mooy yaru na teey na xam nga. te nit moom boo siwee rek da nga war a am. nekkul ku jóg doon sa soxna. waaw vraiment macha allah yàlla benn témoignage rek laay def si moom. amul suma benn xarit bu ko xamoon sax. luy loolu. waaw te fi mu dëkk fii sax wax dëgg yàlla am na ay nit yu ko xamul. donc nag loolu lu ñu mën a def si moom la rek lii gën a tuuti. waaw. doomu fiir na de. fiir na. waaw daaw ko gis nii xam nga. non man fiiruma nag de parce que am naa confiance ci ki may nekkal. ndeysaan. man moom yooyu doxuma ci ko. keroog bi nga ñëwee war ko jël son da nga jékki-jékki xalaat ne instant jot na wala qualité yi nga xool xam ne kii warulaa mën a rëcc nga ñëw dóor mu daal. non dama pare bi ma pare laa accéléré. waaw dama pare rek accéléré affaire bi bu ma parewul woon du ma parce que nekkul woon kër goo xam ne da nga fay dugg di toog di génne non. waaw dama pare rek mooy loolu quoi moo tax ma ne la kenn xamu ko woon sax. ndeysaan. waaw noonu la dem am tam benn xarit bu ko xamoon. mais pare bi moom dawloowu la moom. ah. pare bi moom dawloowu la. non lu tax mu yomb ni mooy dama pare moom mu pare. loolu la rek su kenn pare woon te sa morom parewul aussi. waaw du am. loo koy ñaanal. moom dañ koy ñaanal rek li ko àdduna yëpp seede. aussi seedeel ma ko rek. suñu borom bañ ci laxas dara defal ko jàmm. parce que comme lii moom ay ñaax la. parce que nit ñi moom boo amee bés comme ni ñu koy waxee rek. yàlla xam na ne moom dane du def dara man aussi ma ne du ma def dara. donc soo amee bés àdduna yëpp taxaw. muy ci côté muy sama côté aussi.
def ay kàddu témoignage ba sax des fois dañuy wax loo xam ne sax da nga naan yow est-ce que yow nii nga mel donc loolu ay kàddu ñaax la rek xam ne aussi moom amul droit à l'erreur de même que aussi man parce que sëy moom yombul mais nag suñu borom moo siy teg loxo rek ku si nekk da nga ciy góorgóorlu rek ma bàyyi la nga sant gërëm ak yeneen mbër yi nga xamante ni ñoom it waaw dégg nga loolu tamit lan moo tax nga ñëw ni benn moom mu ni benn yow nga ni benn lu tax waaw non man lu ma gëm la ku ma xam samay xarit sax xam nañ loolu ci man nekkul moom mi toog moo tax quoi te si aussi média la ji tàngu benn nga wax de waaw non dama ne lu ma gëm la xam nga lu tax ma wax loolu baaram na de waaw non dama bëgg nga déglu ma li may wax nii kañ boo ma dégloo di nga ma dégg lu tax ma ne benn dama ko mos a yàgg wax mooy du ay waxu caaxaan nag très sérieusement xam nga lu tax parce que man dama gëm ne man su may takka jabar damay takka fi ma war a takkee jabar su may waajur ak ñëpp nangu ko te man wax dëgg yàlla su ma jabar bu melee ni mu war a mel soxlaw ma ñaar soxlaw ma ñett soxlaw ma ñeent te am nañ yaakaar ak njort bu rafet ne loolu moo ngi ci moom moo tax ñu ne benn waaw. des fois ma di gaay naan benn jabar du jabar. benn jabar du jabar. du jabar bu tukkee nga wéet. mooy loolu dara ñun célibataire lañ dund ba toll lañ toll. waaw kon kay bu ñu amatul jabar du nekk dara. loolu demee. mais gis nañ fi ñoom rek gis fi mbër yëpp ah. waaw alhamdulilah dañuy bañ a lim rek ah parce que boo limee rek amaana ñi ñëw si bés bi yëpp mënoo xam ñëpp mais du ñàkk aussi comme ni nga koy wax rek da ngay jël soom ku si mel ni benn litre nga jox ko rek mu séddale nuyoo bi képp koo xam ne teew na fi rek parce que tey ji dañuy wax ne ñun ama neex suñu mag la suñu kilifa la dañuy jël nuyoo bi rek Omar Kane rek moom bon li ñu séex sax nekkatul làmb parce que suñu demee ba ñu ay fi làmb toll moom muy sol jox ma sol moom man ma sol jox ko ma sol rek am na confiance bu nekk ci diggante bi suma xarit la dañ koy jël rek nuyoo bi teg ko si moom mu séddale ñu ko àdduna yëpp képp ku fi teew ak ku fi teewul wala képp ku fi bëggoon teew am na ñeneen yàlla xam na ko man xam naa ne après sama téléphone ñu bëri nañ ma woo ñëpp xam nga bëri amoon nañ yéen a ñëw mais jaamaax pexeem yàlla dogalam mais daal ñu ngi sant ñëpp ku si mel ni aussi Paka Boy la ñu boole comme ni nga wax rek du nekkatul ay sport waaw frère la ñu ngay sant bu baax a baax mais daal mënuñu lim parce que bu ñu limee rek dinañ am benn nit buñ dul fàtte te mënuñu lim ñëpp mais de toute façon daal ñu ngi lim àdduna ñëpp ñi nga xam ne suñu borom daf ma boole ak ñoom ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di sant képp koo xam ne aussi bëggoon nga ñëw te jot bi mayu la ko ñu ngi sant ñëpp yàlla xam na ko ñu ngi sant ñëpp parce que ñun dañuy ñaan comme ni ma koy wax rek dañuy ñaan bés yi nga xam ne yu mel nii bariwul lu muy am ci vie wu nit donc nag su la ko suñu borom jaglee da nga siy sant képp koo xam ne sa àdduna am na lu mu si apporté ñëpp suma papa fii ba Gambie Peras ñëpp daal dañuy bañ a lim rek mais daal ñu ngi sant ñëpp aussi di sant fi nga xam ne aussi fii laa toog muy suma kër goro yi muy Dar Salaam mu nekk suma kër maam aussi ma yàgg ko wax mu nekk yàgg dëgg ñu ngi leen di sant bu baax a baax wax dëgg yàlla di wax ne aussi comme ñu may wax rek dëkkandoo yi mooy waa kii waa lan la waa kan la waa waaw dañu ñaan daal jàmm yàgg ci àdduna daal parce que lii yëpp jàmm moo ko waral. non kii am lu koy xaar. ne da ngay seetu ba ci kanam wala da ngay ñëwaat léegi. waaw da ngay reprendre léegi. moomatuñu kàddu gi nag. lii toog dafa am lu mu ci am. da ciy kooku moom après day wax ni ñu war a def aussi loolu da ci am solo man ta ñàkk waaw des fois moom day wax xam nga jugal fajar wala bul jug fajar noppalakul demal lii man ta ñàkk la si des moom moo ko moom parce que moomatuñu lépp waaw seddoo nañ kàddu geek moom kon daal madame Gueye fi mu ne may boom waaw mu ngi noonu waaw mais daal ñu ngi sant comme ni nga waxee aussi tamit suñu yaay ji nga xam ne moom lañu fekk bu baax a baax di ko ñaanal xam nga maanaam fekkee ak tal ak wér di ko ñaanal aussi ñëpp di ko remercier aussi madame bu baax a baax di remercier ay xaritam aussi parce que comme ni ñu koy waxee rek danaan feccub liir bu neexee rek nday jaa jàpp sa mbakka yoon tey ji amaana moom xam nga nekkax ku siw yombul non yombul parce que tey ji amaana am na nu ñu doon ko waxee ay xaritam rek dina ragal donc nag su amee courage foncé si rek aussi ay xaritam la moo ngi noonu daal man seen jëkkër ju xaw a nag doy waar yaa ma gën a xam mais yaru naa nag waaw yaru naa waaw moo ngi noonu daal. mais madame Gueye
madame Guèye nuyu nañ la. mënul wax si média baal ma waxal ko rek. ah luy loolu kii da nga bañ ma wax say secret. jox naa ko kàddu wax bi si média kii loolu dara. jox naa ko kàddu bi. mais benn la wax de benn. non kii amul dara la. foo ko nappee ba mu ne benn. non xaaral rek foo ko nappee fan. waxtaan ngeen. waaw waxtaan si. waaw looy ñaanal sa jëkkër. koy ñaanal wér gu yaram gudd fan. yàlla jàppale ko si lépp lu muy dugg rek. incha allah mu am si ndam. lan mën nga koy dawloo. jàpp ko dawloo ko muy bëgg a dee nii. wala loolu bañ mu yomb. ñoo dara. da nga xam ki nga doon. ok. Elle a dit officiellement. Eh, ouais, ça.